kër xam ñamewoo ko ñamewoo sax rey bay ñamewoo ko fu ne pression bi am si Tabaski da nga leen di xool sa yaram day daw da nga leen di yërëm léegi pression bi am si kër yi ak concurrence yi solo bi ñuy solo rek jar na xar te xar yi day dafa seer boo amee ñaar fukki junni doo am xar comme ni nga ko waxee fanweer sax da ngay négocier pour ñu jaay la ba fanweer waaye léegi borom kër boo xam ne xëyul gontuwul deful dara mbaqale rek la yaakaar mais ko boo ko nee teg saa yu mel noonu day metti awuzu billahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ni sante yàlla julli si sangu-sangi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalif général des Mourides yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér noonu tamit nañuy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamed Abdoulaye al Yaqin yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér soxna bintu Choukra nekk sa Dakar di rakam yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér di siyaar Serigne Cheikh Mbacke moom soxna Maguette monsieur Cheikh Atta moom Mamor Diarra di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ndax ñu ngi fii si kër gu mag nekk fii si Thiès kër Mouhamadou Abdoulaye Yaqin waaye tamit di siyaara soxna Awa Mbaye di doom si maam Dios Mbaye di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex di ñaanal sangam ba sa maam Balla Mbacke mu soxna Maguette di mag si sin Cheikh Atta yàlla na ko suñu borom defal ko tawféex tey nag si dimanche bi mu tombeek le 25 mai 2026 ñuy waajal bis bu màgg bi macha allah di bis boo xam ne jullit yëpp ñu ngi koy waaj muy bisu Tabaski Cheikh Ibrahima Mané ku ko gis di nga ko xàmmee si Yaqin TV mu nekk kër soxna Saybata di léppam di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex Cheikh Ibrahima ñu ngi lay siyaar. delloo ziar bu baax auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn di nuyu sama xalifa soxna Saybata Aydara xalifa Mouhamadou Soula Abdoulaye Yaqin di nuyu sëñ Atta Mbacke bàyyiwuma kenn di nuyu waa kër Dios Mbaye yëpp comme kër gu mag lañ ko defee kër Abdoulaye Yaqin bàyyi ma bépp doomu saaba bépp sëtu saaba. macha allah comme émission bi ñu doon faral di def di waxtaan li nekk si kër yi waaye ñuy nekk si wàccaayu tabaski nga xam ni tabaski moom bu xasee ba ñëw day jax kër yi bëri day jaxasoo si wàllub maam lijjantiku xar ñi nekk si sol yi ñi nekk si wàllub dépense yeeg yooyu waaye est-ce que tabaski maanaam sunna bi su maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam barkeeloo si maam Ibrahima sart yooyu ndax ñun ñu ngi koy doxee. ndax boo xoolee dañ na xar bi mat waxuñu la mu ngande waaw na mat julli bu bi ñam foq moom benn laago ba geen gi gàtt waaw loo xam ne yaa xam ne noo ko jënkee mais na mat tey na fii boo xoolee jamono yi ñuy xool dem nañ ba def ko dañ ko criminaliser Tabaski waaw di def loo xam ne nii boo xoolee day romb day jéggi ndax boo xoolee benn kër boo xam ni ñeent nit a nga fa ku nekk yow sa soxna ku nekk jëng xar maanaam loolu sax loolu baax na wante yàq la waaw bu kenn ñaar bu ñu jëngoon rek wala ku nekk yëkkati li nga am jox sa morom kay jox sa morom ñu dajale jënd ñaari xar rek doyoon na waaw dañ ne ko léegi sax xar sax boo ko amul da lay jaral kër ga da nga fay teel a yeewu génn ñoom ñoo xam ne ñu toog juróom-ñaari fan yoo xam ne balaa ñu dugg seen kër guddi lay doon ndax ñu ngi wër fu ñu amee xar waaw coono googu yëpp te suñu borom santaane loolu ndax deret bi la soxla waaw nangul ndigal ne boo jëlee paaka bi rek ba ren di deret boobu na suñu borom nangu naa ndigal bi li ma santoon def naa ko loolu mooy base bi loolu mooy Tabaski. macha allah mooy li tubaab naan notion de sacrifice mooy deret boobu nga jaayanteeg suñu borom ni jëfe naa ndigal li waaye tamit ginnaaw deret boobu laataa muy am muy da ngay julli sant yàlla mooy julli waxtu Tabaski boobu ñuy def si julli bi ba pare it bi buñ ko jullee ba pare ñaan suñu borom jéggal ñu ba pare ñu xamal ni sunna maam Ibrahima boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko barkeeloo waaw te mun ñu nekk si jamonoy aj Màkka boo xoolee si jamono jooju ak ñi taxawal Arafat di ko waajal ma gis doomu aadama yi ñi si bëri julliti bëri ñu ngi feese Màkkatal Mukarram di ñaanal suñu borom defal leen tawféex si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Sénégal maam boo xoolee yeneen réew yi waaye Sénégal ni ñuy jëlee Tabaski maam lu tax muy am pression familiale wala muy am pression si néew doole yi parce que maanaam lii am concurrence bi si am moo tax ndax da ngay ñëw yor ndax xarit déjà dafa cher ndax léegi boo du yoree 100 000 sax boo ko yoree mënoo kii xar mënoo am xar moom xar bu baax léegi nag te yow sa kër yi dañuy taamu xar bu baax te mooy bu fa nekkul léegi nooy def mooy bu fa nekkul day metti mooy war a nga gis nit dem lebi xar ñu lebal ko la comme alxames la lundi boo demee police day fees dell
bu njëkk ba tabaski boo wëree ba amoo dañ ne la bu amul xar bu góor utal bu jigéen bu amul bu jigéen boo ree bëy dagan na ba si ganaar loolu li ñu koy wax ne mooy yéene bi la ñuy xool si yow rek sa doole fu mu toll maanaam bu fekkee wër nga ba sonn wala lijjanti nga ba sonn wala xaas ba nga yor ma teewu ko moo tax suñu borom classé kon te may nañ la ñetti fan tabaski ñetti fan la si bés bi boo ko deful sa gannaaw ëllëg sa gannaaw sa suñu borom may na la ko da ngay tabaski mais léegi pression bi am si kër yi ak concurrence yi solo bi ñuy solo rek jar na xar te xar yi day dafa seer boo amee ñaar fukki junni doo am xar comme ni nga ko waxee fanweer sax da ngay négocier pour ñu jaay la ba fanweer waaye léegi borom kër boo xam ne xëyul gontowul deful dara mbaqale rek la yaakaar mais ko boo ko nee teg saa yu mel noonu day metti mais boo génnee fii rek jëm kaw boo demee ñoom ay bu la neex sa rëy bëy kenn du wax parce que ay Tamba bëy dañ koy rey kenn du wax non même sax da ngay sori sax mais fii nii si tundi bi nii da ngay gis ñoo xam dañuy rey bëy culture lañ ko def sax lañ ko def Thiès gi mais am na kër yoo xam ñoomee woo ko ñoomee woo sax rey bëy ñoomee woo ko fu ne pression bi am ci tabaski da nga leen di xool sa yaram day daw da nga leen di yërëm waaw loolu yëpp solo yi tamit ñëw daanu sa kaw sa doom yi war a solu sa soxna bu soloon sa benn yëre korité li mu bàyyee ko passé ko rek sol ko déedéet day bëggaat beneen bu bees boo xam ne buñ ko calculé ñawlu yëpp moo na wat ay fanweeri junne nga bëggaat jënd xar bu fanweeri junne teg si soble pomme de terre dëwlin loolu dafa metti na ñi yombalal tabaski ñi di yar seen xar yi na dëgg la yar xar metti na nga yar xar juróomi at wala juróomi benn at doo ko mën a jaay mu yomb loolu moom ànd nañ si mais nag wàññi si wàññi boo xam ne nit ku mën a am xar di nga jéem a am xar ñu wàññi si prix boo xam ni gouvernement bi tamit yombal lépp parce que Mauritanie bu ñu ubbee bët frontière bi mu ñëw Mauritanie ñëw Mali ñëw dina am lu wàññeeku mais tant que ñun ñaañu ñëwuñu fu nga xar yi day seer waaw mais tamit xam nga fan yi laa jóge Mauritanie même pas un mois si màggal Sarsara bi mais boo xoolee xarit naar yi maanaam jafewuñu daal Mali tamit dem naa fa waaye boo xoolee li tax jafewul te pourtant ñoom àll yi ni am ñun moom la ñu am lépp lu ñuy su jur di soxla ñun moom am mais lan moo tax ñun suñu jur yi di seer mooy li ma la wax liñ siy teg daal waaw liñ siy teg la ñaareel bi tamit ñoom deret bi la ñuy jaay maanaam da ngay dégg ñu xar mi diw moo ko jur da nga dégg xar mi diw moom moo ko jur yàpp la mais deret composé xar moom kii di waajuroon par exemple mën nañ ne xar mi diw bu ñu jaayoon xar ma moo juroon kii président ba ñu jaayoon xar ma moo jur doom ji ñu jël doomu président xar mi ñu jaayoon président doomam méngale ko ak beneen xaru sëriñ ne moo jur xaru sëriñ boobu ñu jaayoon yooyu nag di wër da ngay dem ba ñu ne genre bete la deret bi la ñuy jaay mais bu reyee nga rey ndawal yëpp benn la amul différence parce que xarum 1 million 2 millions loolu même boo ko mënee sax dafa jaaduwul même boo ko mënee jaaduwul même 1 million 2 millions boobu noonu mais ñaata xar nga si mën a am nga si am ñeenti xar sédd la ko néew lu doole yi ndax mooy li may chaque jour yaa ngi dëkkal koo xam ne bu añeetu reer mais nga jëng sa xar rend ko di lakk sa xaas yi dugg këram mu wóor na la kii amul lu mu rey day xaar sañu rey may ko ndawal loolu dafa ñaaw waaw dëgg la ndax da lay yee sax muy sa kër ak sama kër bu tabaski jotee da ngay gis ñoo xam ne dañu yor seen i soo ñu dugg si kër yi ñu leen di may ndawal pour ñu yóbbu seen kër yi loolu day am ba léegi day am ça existe léegi yow da lay leen ku ñëw sa kër benn at nga jël numéro ni kii kat ñëw na sama kër ñaan ma ndawal déwén xar mi nga waroon a jënd 300 000 wala 500 000 wala 400 000 boo si amoon loo si dindi kooku man du ñëwaat di la ñaan xar déedéet du ñaan foofu di la ñaan ndawal déedéet mais ñun noonu lañ ko bëggee amaana sax ka ñëwoon sa fàtte na kii moo ñëwoon at bee nit dina ñëw at bii ñaan la ndawal nga fàttewaat na moo ñëw at bee am na lu sax moom day am kersa ñëw doomam lay yónni mais comme ni nga ko waxee la boo xamee ne moom la préparé ko xaram ndax diggante tëb si at ba at la si diggante bi war nga ko mën a jëngal xar sax na ko am nga teel ko yeewi mais rafetul sa mbokkum julli takkaloo yow kër seen kër ñetti kër ñoo doxante mu woon la kii reyul xar te yaa ngi lakk xet gaa ngi fay dugg amuñu wen sa ndawal ko nga sa doo ko may doo ko xalaat sax jox ndawal waaw mooy li ma la wax tabaski mooy li ma la wax boo xamee ne deret bi lañ soxla rek ndawal du la jaaxal ndax ndawal heure bu la neex mën nga ko lekk ndawal moom heure bu la neexee mën nga ko lekk waaw deret bi daal la ñuy soxla daal waaw ma xam nga tabaski Sénégal moom ñun boo xoolee jàppuñu seen maam Ibrahima bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom boo xoolee tabaski dañ ko jàppee maanaam noos la boo xam ni dëgg la ak cant la waaye noos la boo xam ni ndawal li xar bu duuf des fois sax booy waxaale sax da nga naan suñu mbokk faale ni ak jengeen yeeg ndóoyee ni dañuy faral sax di wax si biir kàddu naan noo man xaru yar laay jënd ndax moo ëpp graisse moo ëpp nangam fekk nag yow lu xarma yow li ëpp solo mooy fexeel jëfee li yonent bi sallallahu alayhi wasallam roy si maam Ibrahima muy cantam digganteem ak sunu borom mooy cant bi mooy cant boo nga wax noonu mooy loolu yéene bi mu am cant suñu borom mooy li nga wax mooy tabaski waaw mais di xool ndax duuf na wala duuful yooyu yëpp ay propagande la ndax boo xoolee
bu dul tabaski sacrifice lañ koy tuddee bu amul yéene rek sacrifice la ndax ñaata milliers de deret moom la ñuy tuur ci àdduna bi yëpp ndigal bi bu amul rek sacrifice la ndigal bi moo dong moo tax ñuy rey sant wane na suñu borom ndigal ba ma joxoon def naa ko ba pare na sax am na ñoom sax bu ñu paree dañuy jéggi ndawal gi tojatu ko sarax ko waa Màkka dañ koy def mais fii moom loolu même bu loolu amul sax mais nañu yombal xar yi te dimbali néew li doole yi ndax metti na lool fu ne dara boo demee ni ñemee woo sax di waxaale xar 100 000 ñemee woo ko fu ne dara boo demee ni ñemee woo ko yaa ngi xalaat ay fanweer jëm kaw te loolu metti na dëgg la metti na loolu sax wax dëgg yàlla macha allah metti na kon nag mbokku jullit yi ni ñuy fexee ni li sunu borom digle buñ ko dindi ndax bu njëkk ba da ngay gis benn kër kilifa gi benn xar lay jënd ki aye ñun ñëpp bokk waañ bi ku nekk la say cër ñu jox ko nga togg ñu lekkandoo naanandoo kafandoo baalante ak defandoo lépp loolu moom nan ko bàyyi xel ni loolu la sunu borom santaane mais du concurrence ndax da ngay gis koo xam ni day jënd xaru 300 000 wala 200 000 lan demee tabaski ñu ne koy kar nan ko sa nangam wala sax lépp pour concurrence la da nga gis koo xam ne day dem jënd xar bu mag pour jéem ki du am dépense ëllëg sa te loolu moo dafa bari nee na alxames la mais altine boo doxantoo police wala talaata ñu bëri lañ fay tey borom kër yu bëri jàpp nañ la am ñoom ñu si ko waral ñu bëri seen soxna yi la seen soxna yi ñoo ko waral am ñoom seen soxna yi la ñu jaay boo def waaw pression ñu jaay sama dëkkandoo yi nangam ba muy lu xar bu mag diw si nga du mu ko indilee xar bu mag yow nga doon koo xam ne nii ndeysaan dem nga am ñoom suñu jël seen kayitu kër tay la ko waaw na bés sàngam mu joxe naa la fay ñuy jël lu am solo te tamit dañ di nga gis sax soxna yoo xam ne ñoo jëng seen borom kër xaru tabaski mais lépp si sutura nañ ko lijjante bu ñu tegee natt rek dañ koy woo suuf na ko am demal bu kenn yëg moom bu demee jëng xaram ñëw toog ñu naan borom këram fekk ndaw see teggi nattam di nga xaru tabaski wala mu jaay benn seenu oram bokk naa ko suturaay borom këram na ko am dama di nga xaru tabaski waaye yooyu loolu jaamu yàlla boobu bu ñu la ko fayee foo jëm mais yow da ngay koo xam ne day yor xaalisam sax teggi nattam bëgg a teg pression borom këram na ko diw ay sama dëkkandoo yi nangam boo indiw xar nangam di nga nangam di nga nangam borom kër gi doy dem sax fu mu fanaan si kër sax day ñetti fan di nga am ñoom ñeenti fan ngi nii dugguñu seen kër dugguñ xamoon suñu luy nekk ñu ngi wër rek waaw ndax jaaxle waaw loolu tabaski suñu borom santaane ko noonu boo amul wàcc na la boo amul wàcc na la ñàkk mu am moom sax weesu tey li ko yàlla diglee sax boo xoolee daf ñu ko wàcceel ndax dem na ba si sax tong-tong sax mën na am nga ñu jënd nag ñi bokk daal di ku nekk jël sa ndawal loolu lépp mën na am wala kenn ku xam ne yàlla may na ko xéewal mu jël nag séddale ko doomu aadama yi ñu daal leen koy jox xoolal bëy tey ji ku ko indi sa kër moom bala muy dugg sa koñ ba moom ñëpp xam ni moom la yàlla xam doy na te loolu Sénégal moom loolu kerse go man fan yi maa ngi dugg Jolof mais dama gis benn suñu mbokk pël yi suñu mbokk ak ñi fan kii mais da ngay gis ñoo xam ne tey jii ma da ngay gis tey jii yenn paak yi sax doo fa gis béy ba ca Thiès nii instant yi ni su bëri doo fi gis mais boo génnee ni dem Mbour wala nga dem yenn dëkk yi nii da nga fay gis paak yi da nga fay gis ay béy yi te béy yi léegi dañuy cher sax mais kenn du xalaat jënd béy te ñun war nañ dem ba am état d'esprit boo xam ni ñu impose ñu ko def culture ni maanaam béy xar bu góor ak xar bu jigéen yëpp a yem nga xam ni bisoob cant la mais ñun def nañ suñu bopp ni su indee lu dul xar bu baax te lu ñu gën di dem day gën a metti concurrence bi day gën a metti ndax boo xoolee génération bi war a judd ni war a am borom kër ñoom ñooy gën a metti la àdduna mooy li wax ni Casamance ki rek loolu daf ñu ko problème ni ñuy reyee béy ñoom sax béy la ñuy bëgg sax boo reyee xar sax dañ naan kii dafa wérati béy sax la ñuy gën a bëgg dañ koy rey waaw mooy yomb na suñu borom tegu si kenn pression bu metti boo wëree wër ba mënoo am mooy li nga wax léegi nii am nga droit sax bu fekkee yooyu yëpp amoo ko am nga droit dem marché am na at bu ma amoon marché la ñëpp dem natt yàpp togg ko am na at boo xam ne loolu amoon na fi gars yi dem marché ñu jëng nag ñuy dajale jëng benn xar boo xam ne dañ ko tong-tongal ku nekk si kër ku ne am loolu yomb na mais xoolal kër goo xam ne ni ñeenti xar wala juróomi xar lañ fay rey loolu même bu ko borom kër gi mënee sax boo xoolee benn côté dafa jekkul ndax ña fa nekk yëpp ñoo bokk ndey ak baay amul kenn koo xam ne bokkul ak sa morom ndey baay te rey ñeenti xar ku nekk def li ngay def sa frigo macha allah waaw métti na daal métti na xam naa incha allahu rabi sax li ñu desee si waxtu léegi mu jot waaye tamit damay alerter aku dëkkandoo yi ndax bu tabaski jotee da ngay gis ñoo xam ne dañuy fees jël seen mbàq yi teg ko si buntu kër goo xam ne mën na fa yàgg ba saxe te da nga koy bàyyi sa buntu kër wala ñoo xam dañuy gas
maanaam xale yi di ñaani ndëwënan du leen sóoraale ndax guddi gi dañuy dàqeeg yooyu nga gas ba pare suuloo sa kàmb te xale bi mën na sa dugg maare day taali wala tey lu nekk ma ne say àqu dëkkandoo yi dañ koy bàyyi xel nit bu la leeree ni yow defar nga sa xar ba pare ba di def say kii ak yëpp gasa ba mu xóot nga daal di koy suul bu jekk nga xam ni nit bu sa rombee amaana sa mën na sa bañ a dugg ba pare nga jël sa maanaam déchets yi xar bi maanaam lépp loo xam ne rek bokk boolewoo ko si xar bi doo ko utiliser nga dem jël ko teg ko si buntu kër mu dem ba saxe fa nit ñi di am problème da ngay gis Sénégal bu affaire yi jàllee nii ba pare da ngay gis maanaam kon boo romb rek da ngay gis day mel noo xam ne sax warut mais waa kii ñi da yor affaire assainissement bi ñoom ñu ngi siy def sax ay jéego ndax maa ngi gis ni bu kii jotee ñu dem si koñ di oto mbalit di dem di jël waaye tamit ñoom ñun ñoo leen di jàppale noonu leen di jàppale yombalal leen affaire bu ñëwee di ko jël si duñ ko fekk si anam boo xam ni day doy waar saako sax ngoo sa saako bu mag sa ñetti saako lépp nga def ko si def si dóom waaw takk ko takk bu baax ba moom bu yëkkatee dara su tas waaye li yëpp nga li dëgg la su loolu nit ñi fàtte nañ ko tamit te li nga wax dëgg la da nga ko xam ne si mbedd mi lay rey lépp si mbedd mi la koy bàyyi weñi di biiw yow mi sa sol yére même yow booy ñëw di baal sax si kër ko doo mën a jàll garab yëpp te yow sam loolu moo gën a doy waar sax ñoom xaat bi ñuy ut nii waaw xam naa si dinañ si def waxtaan balaa émi kii bi na xam naa si kàttanu yàlla balaa ñuy tabaski si kàddu fii ak mercredi dinañ si defaat beneen waxtaan boo xam ne si maanaam bu ñu defaree xar yi ba pare ndax loolu dañ ab waxtaan la bu mu laaj kon dañuy dugg si daral li def fa reportage fi xar yi toll ñu wax leen ko ak njëg léegi yooyu di ñaanal suñu borom ñëpp jàmm defal leen tawféex yàlla na yàlla may fekke ak tal tax bañ am benn pression xam ni benn bis la day jàll te léegi sa matatul bis ndax boo si xëyee dem ba julli ba pare bu ñu rendee ba defar affaire yi balaa 6 heures bu leen ñu julli timis ñëpp fàtte ni sax est-ce que pression tabaski moom waaw bu jëlee waaw mu jeex rek jeex na wallaay waaw léegi nag am na koo xam ne bi ñu jullee 2 heures boo ko fekkoon néega mi ngi yenn loxo yi parce que mi ngi xalaat ne fan la war a fayee waaw te alxames la lundi fu mu jotee rek woon ñu ko teg nañ ko pression xam nga sa day làqatu ko ma yore boot waaw moo te yëpp dara jaru ko waaw dëgg la waaw macha allah kon dañuy dugg si daral li xool li fa xew mooy deuxième partie bi incha allah rabbi après mooy jour tabaski bi liñ si war a waxtaane si kàttanu yàlla mooy àq dëkkandoo yooyu dinañ si def waxtaan après ñu tegalaat leen ko si Yakhine TV la chaîne de la certitude Cheikh Ibrahima Malé mu soxna say bata leen dalaloon tey fii si kër si Ablaye Yakhine si dimanche le 25 mai 2026 tabaski jàmm ak salaam jërë ngeen jëf